asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar tey ma indi leen benn mbir boo xam ne comme si diggante yi souvent problème yi fay am ak itam nit ñuy bëggante dem ba si kanam di tàqalikoo si ay jotee surtout sax ñi nga xam ne dañuy sëy si côté boobu lay gën a feeñ wala ñi nga xam ne dañuy bëggante pour bëgg a sëy waaye nag mu nekk secret boo xam ne dafa xaw a doy waar ndaxte. xam nga luy nit ki di def si lekk moom ak naan dañ koy xoolaat du nekk loo xam ne ku nekk nga koy jox du ku nekk nga koy defal itam ndaxte fii nit ñi moom kenn mu leen xam am na ñoo xam ne ñu fay nekk rek uniquement pour lu bon ndaxte bu ngeen gisee parfois sax mën naa leen am na ñoo xam ne dañ may woo wala ñu may yónnee message parfois dama si déglu mu métti ni damay wax joo xam ne ay damaa bëgg a def lii jigéen bi damaa bëgg a def lii góor bi si loo xam ne tegoo ko fenn du sa bànneexu bakkan loolu du ma ko def waaw. man maa ñëw pour dimbalante ak yéen pour jàppalante ak yéen si seen jafe-jafe yi te bëgg ngeen see génn waaye xamoo leen fi ngeen war a dem fi ngeen dem ñu lekk seen xaalis wala ñu nax leen moo tax man ma leen bàyyi sama numéro pour toujours ñi nga am problème ñi nga xam ne ñu nga am problème ma xool naka laay dimbalante ak ñoom waaw kon nag tey waduudu laa leen indil di leen si laay bir rek te waduudu bi dañ ko war a bind 2 fukki yoon mais si tànk mooy sa dëggu tànk ki nga xamante ne nii itam moo nekk ak jëkkëram wala jabaram wala ki muy bëgganteel mu gis ne mbëggeel bi wàññeeku na mu gis ne seen diggante nam neexee woon wàññeeku na mu gis ne li doon am seen diggante yëpp lu si gën a bari wàññeeku na kooku soo bëggee maanaam mbëggeelam dellu soit si yow mu lay xalaat xolam ak xelam yëpp di nekk si yow waduudu bii nii ñëpp xam neen chiffre am surtout sax 20 bi waaye bi 20e bi sax la ñuy liggéey si 20e bi si 20e waduudu bi ginnaaw bu ñu ko bindee. boole ko turu ki nga xamante ni moom nga bëgg mbëggeelam di yokk si yow xelam seen diggante mën a neex mën a am tawféex mën a am jàmm ba nga xam ne li nga bëgg seen diggante di nga ko mën a am surtout sax ñi nekk si sëy sax mooy ñoom a gën a amal importance parce que parfois sëy moom bu am bi yëngatoo rek day boole famille beeg xale yeeg ñëpp moo tax ndeysaan parfois xam naa ne kenn ñaanu yàlla di nekk sa jëkkër wala sa jabar am moom problème mais nag jamono moo ni mel. waaw waaye nag ma leen wax rek ne leen ku ko soxla rek war na ñi nga xamante ni ñu ngi si jafe-jafe yooyu te mu sérieux trop nañ ma contacter te ku ba defee maa ngi ñaan yàlla daal ba képp ku may contacter te mu ko war a defar rek bu fekkee ne kooku lu baax la si jublu yàlla na sotti bu dee nag jublu si lu baax nag yàlla bu ma ko defal sax ndaxte lii nii ma ko defal n'importe qui ndaxte lii nii démb laa ko jot muy secret bi ndaxte nit ki toujours yaa ngi chercher rek yaa ngi trouver di gis kon na ngeen bàyyi ko xel du ma ko defal n'importe qui. am na ñu ma yónnee message nag parfois seen ay message dina ma métti trop di ma wax ay waxi caaxaan te man yooyu bëgguma ko waaw lii du suma métier dafa moo ko métier képp ku may woo boo ma déranger ba jot ma fexeel nga wax ma waxi fulla ak fayda waaw kon nag ki ko soxla na ma contacter ñu xool naka la ñuy def incha allah te ngeen bàyyi xel li ma leen wax bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ñu fanaan jàmm.